yàlla alhamdulillah man jox naa ko samay aajo xut bu jamono bu feeñ mooy fàcc samay aajo. waa Xelcom xéewal ci seen taxawaay ci biir askan bi ngir saafaraal leen lépp loo xam ne seen itte la ci seen wàllu wér-gi-yaram tax na Xelcom xéewal ubbilaat leen place bu bees gannaaw bi seen adresse nekkee Mbàkke Bawol tableau caabi place bu bees bi nag moo ngi nekkee ca Touba Mbàkke Poulaye Baye Diop boo nee Xelcom xéewal nag ni Xelcom matin lépp ngir yaatal ba ku ne mën caa gis boppam ba ci biir internet bi ngir yeneeni leeral am nañ huile de baobab am nañ fenugrec am nañu itam grain bi am nañu itam poudre bi ci yow mi ko itteewoo garab bi ndoxo siti yi nag am na ak hémorroïde ak Xelcom xéewal daal fii la xéewal yi fekk baax ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi Mbàkke Bawol la tableau caabi en face rajo Bawol Média ci kër maire Awa Saw beneen place bu bees bi ñu leen ubbil nag ci Touba moo ngi nekkee Poulaye Baye Diop ci yoon bi jëm syndicat boo ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulaye Baye Diop rek foo laajte place su Xelcom xéewal daañu la ko wan samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobi le gox yéen ñi bëgg ku leen seetal bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon ndax nag ay ndongo lañ yu tarbiyu ba am bile xam-xam tey lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaqim ba ci mbir mi nga xam ni yaa ngi koy yóotu soxna si ngay waaj a jël bërëb bi ngay bëgg a sànc kër ba ci place ba ci oto bi ngay jënd sax nag mën nga ko seetlu ba xam nga umu say buntu wër sëg tëju nga jortu ni dañu la liggéey nga amee faru rab mbaa sax sa yaakaar di faral di tas ci lu bari nga bëgg bayre ba ci bayre njaay am nañu nag ay point de vente yu wuute lool réew meeg bitim réew Mbàkke Bawol jokkool ak Serigne Cheikhouna Diaw Bakel Serigne Djili Diop waa Serigne Cheikhouna Niang kër Serigne Dame Atta gi janoog jumaay Touba marché Ocass Serigne Fallou Ba centre commercial Serigne Fallou Mbàkke wala Poulaye Baye Diop kër Baye Moustapha Sourang baa nga jokkoog Bada Diop boo jugee marché Ocass jëm jumaa ja kër Serigne Fallou Mbàkke moom Serigne Mor Doj Abdou Sakor Diop garage bu bees ba Cheikhouna Diouf Tailleur marché Ocass fi oto yi jëm teenu maam Cheikh di taxaw Baye Cheikh Gay Rijaal bu Bawol Média FM Daaru Tansil marché dég ba Dakar Serigne Alaaji Diop Yoff Jàmmulaay Dakar Colobane terminus ligne 60 Serigne Ndong ba tey Dakar Aliou Mangane ak Khadim Lay moo fa nekkal waa Xelcom xéewal Fouta Ayre Lawo Mohamed Cissé Kédougou Mohamed Wilane am nañ yeneen point de vente yoo xam ne dëkk boo nekk rek boo woowee Seydina Ousmane Sourang ci numéro yi 77 900 13 86 mbaa sax ngeen woote ba tey ci 77 861 53 25 ba tey mën ngeen a ootewaat lépp ngir yombalal leen jokkoo bi ci 76 377 68 17 yow mi sa néegu sëy am jafe-jafe waaw sunu mbokki jigéen ñi ngir nga neexal sa digganteeg sa borom kër ñépp sopp la bëgg la ba ci sa ay goro ooteel gaaw ci yooyu le numéro téléphone sa digganteeg xale bi ngay labat bëgg ko comme soxna saafara saa ngi yéen ñi na ma toppatoo seen karaw am nañ fi ay diwu bopp yu baax am nañ fi ay jaaro nag jaaro yu doy waar li ci gën a tee neex nag lii moom jigéen ñi ñoo ko moom ngir yokk seen taar gën a nekk jongama ñoo ngi fi ak produit bu efficace lool te du def benn effet secondaire maanaam du la indil benn jafe-jafe ci sa wàllu wér-gi-yaram nga bëgg a yokk sa taay yéen ñi bëgg a am ay ween mi ngo ndax nag bu ñu nee jigéen dëgg ni ween ba ci ay hanche ci gis-gis bu rafet produit yaa ngi fi góor ñi bëgg a neexal seen néegu sëy doore ko ci kawlal bi garabu kartan yaa ngi fi néew doole ci kawlal bi daf fiy jeex yéen ñi am ay tache bëgg a tàggoo ak moom itam produit yaa ngi fi doore ko ci ay picc xam wala muy teint noir mbaa teint clair ba ci yow miy xeesal produit yaa ngi fi di leen xaar ci njëggu xéewale ñu fàttali leen dañuy recevoir fii ci Mbàkke kër gi moo ngi nekkee tableau caabi kër maire Awa Saw jàkkaarloo ak rajo Bawol Média FM beneen place bi moo ngi nekkee Touba Mbàkke ci Poulaye Baye Diop dañu fay recevoir nag samedi bu ne ak dimanche ngeen mën a woote nag ci le numéro téléphone 77 900 13 86 ba tey mën ngeen a def 77 861 53 25 ba tey ngeen mën a woote ci bile numéro Tigo 76 377 68 17 ak Xelcom xéewal daal xéewal yaa ngi saawaan baawaan ci fu ne ngir saafaraal leen bépp jafe-jafe bu ngeen am wala seen wàllu wér-gi-yaram Xelcom xéewal nga mën ne Xelcom matin ci biir internet bi yeewu ca fajar ngir jaami yàlla yi mën a dëkke wér-gi-yaram ak naataange wërsëg yu ubbeeku ànd ak wér-gi-yaram man DJ Mbaye normal daal Xelcom xéewal laay mën nga ko woo ci 77 900 13 86 77 900 13 86 nde dafa yaata manu gan onu doy ci ji jamono